mbok ya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sen mbok imam moktar ngay mo delu ci len lay bi ci waxtani muy am ak yeen sa suné mbok julli di sunu waxtan tay aju ci walu laylatul qadr mbok yi guddigi di laylatul qadr dafa nek guddigi go xamni guddigi gu am solo la di guddigi go xamni gu am importance la waye di guddigi go xamni tamit wax deug yalla dafa lambo ay yiw yu bari ba tax na kep ko xamni guddi gogu recci na la danako yiw yu beure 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 fat na la guddi lel qadr dafa nek guddi go xamni guddi yep mo ci genn mbolim guddi ci atmi yep guddi lel qadr mo ci genn motax sunu borom subhanahu wa ta'ala mo ni guddi lel qadr mo genn de junne wer laylatul qadr khayrun min alf shahr mundi guddi lel qadr de mo genn junne wer lamu ci nam moy jaamu yalla boy def ci guddii gogou di guddii lelu qadr eppene jaamu yalla jodon def ci yenen guddii eppene ke jaamu yalla go don def ci jounne wer kon nga xamni guddii lelu qadr nek na guddii go xamni gu mag la kon jaamu yalla nga xamni yang koy def ci guddii lelu qadr eppene doole jaamu yalla jodon def ci benen guddii gudul lelu qadr jounne wer ci daraja ci yiw ba taxna kon guddile gu am solo ko xamne julit bu nek warna fexé magal guddi gogou ci jaamu yalla yentibi sallallahu alaihi wasallam muni man qama laylatul qadr imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi kep ko xamne taxawé nga guddi lelu qadr ci jaamu yalla te bang koy def yang koy def ci ngeum yalla rek tax ak sakutu yaba lañ cey jele mo yalla nal djegal sa mbolem bakkar bo jitalon nga xamne lol kon yu gu reey la mokuy laylatul qadr kagn la fofu nak borom xam xam yi wax nañ ci lu beure ci kagn moy guddi laylatul qadr yenn borom xam xam yi depp wona ni guddi laylatul qadr mi ngi nek ci fukki fan yu mucc amul sik sak ndax ci bi fukki fan yu mucc yoyu yonent bi sallallahu alaihi wasallam daf ci daan taxawé guddi ye diko nafila and sek njabotam yeb di ci jamu yalla lu beure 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 dafa daan beddi sax ay soxnam ci guddi yoyu motax yenn boom xam xam ni guddi lel qadr dal mi ngi nek ci fukki fan yu mujji yeneen ulama tam taxaw nu ni guddi lel qadr mi ngi nek dal ci guddi ñaar fukki fan ak juroom ben japp ñaar fukki fan ak juroom ñaar moy guddi 26 au 27 ta lol tam no ngi sukkandiku ci hadith bu wër bu yenenbi sallallahu alaihi wasallam bu muy wax mu ni man kana mutahriha falyataharraha laylat as-sabi' wal-ishrin mun kep ko xamne yaangi lamb laylul qadr nang ko xaar ci guddi ñaar fukki fan ak juroom ben japp ñaar fukki fan ak juroom ñaar motax nga gis ni ñu ci beure kon ci rew mi ci senegal diko celebrer ci nuit du 26 au 27 ndax dañu sukkandiku ci hadith bi amna borom xam xam bu mag bu ni wax ibnu hajar waxna ci terem bu reey bobu fathul bari muni avi bi nga xamni mom lañu gëna partager té ñëpp and ci moy dal li woor té woor moy dafa nek guddi go xamni guddi gu impère la nek ci fukki fan yu mujji kon mom néna guddi lel qadr da naka mi ngi nek ci fukki fan yu mujji mais nak ci guddi yi nga xamni yu impère la waye nak day changer lélé lu bëre bëre da fay soppeku ala kulli hal lu ci mëna am rek moy nañu xamni guddi lel qadr kon gennul fukki fan yu mujji ba taxna fukki fan yu mujji ci wéru koor dafa nek fukki fan yo xamni jamm bi daf ci wara gorgorlu ci jamu yalla ci gëna takkayu gëna gorgorlu ci lepp lo xamni mi ko doon def ci jamu yalla mu gën ci gorgorlu nga xamni fukki fan yu mujji yoy ci koor dafa nek fukki fan yo xamni yu am importance la yu exceptionnel la yo xamni jamm bi daf ci wara gëna gorgorlu yen moy jaamu yalla yi nga xamni mom lañu santane ci biir ci guddi lelul qadr mbokuy ju guddi lelul qadr dafa nek guddi go xamni ko am importance la comme ni mako waxe legi ba taxna santane lañu ci julit mu taxawé jaamu yalla yi ba ci ñeek moy taxaw di julli guddi di ko nafila amna solo lol di def ay qiyamul layl ci guddi kok waxna ko legi yoyante bi mo ni kep ko xamni taxawé nga guddi lelul qadr ci nafila ta bang koy def yang koy def ngir regal yalla rek ak sakutu yaba la nga cey jele moy yalla djegal sa mbole bakkar bo jitalo man qama laylatul qadr imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi nga xamni lolou yu gu reey la
kon taxaw yi guddile qadr diko nafila di julli lolou lu am solo la lu beure daraja la ndax lañ ci jele rek moy yalla jéggel sa mbolim bakkar ñaarël ba bari liñ ci ñaan yalla di ci ñaan ci guddii gogou ndax lepp lo ci ñaan yalla daf koy nam di ci ñaan lu melni ñaan gi nga xamne jele na ko ci sunu yaay Aisha radiyallahu anha muni dama laj yoni tabi sallallahu alayhi wasallam muni maniko ya rasulullah buma demé ba xam exactement kan kagn moy Laylatul Qadr kagn la lan la wara wax ci ñaan muniko de bo demé ba xam Laylatul Qadr kagn la ngay ñaan moy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yow sama borom de yaay borom jéggal te bëgg nga sa jamm buy jéggalu heure bu nekk ci yow kon jéggal ma muy ñaan ko am solo go xamni bëgg na nu kay ñaan ci guddii Laylatul Qadr way tam recommandé nan tam diglé nan tam ci guddii gogou di jang alquran lu bari téré yalla bi ndax jamu yalla gu reey la ndax alquran ci wéru koor la wacc rawat na nak ci guddii gi nga xamni moy guddii Laylatul Qadr yalla wax nako inna anzalnahu fi laylatil mubarak téré bi non ko wacc ci guddii gu barkel gi di guddii Laylatul Qadr kon nak guddii la gu am solo go xamni jamm bu nek wax na gor gorlu taxawé ka pour nga mëna pour yalla mëna la jéggel sa mbolé bakkar bo xamni jittal won nga ko ko lima wax rek fukki fan yu mujjé nu nek ci koor fukki fan yu am solo la fukki fan yu jar bayyi xel la rawat na ci walu jamu yalla ya nan yalla may dégg ak top assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.